Salaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa àdduna bi asalaamaaleykum suñu mbokk internet yu Yelli TV Yelli TV ñëwaat ak yéen ci seen émission astuce ak remède naturel tey astuce ak remède naturel indil leen li ngeen xam ne mooy les vertus du miel li nga xam ne lem moom lay def ci nit apport bi lem am ci santé nit dañ leen di wax rek bu leen fàttee abonné suñu chaîne Yelli TV su leen paree ngeen bës cloche bi pour que vidéo bu ñu dugal balaa ko kenn di jot nga jot ko soo paree li nga xam ne moom mooy say commentaire nga aimé di commentaire dañuy poser question li nga xam ne bëgg nga ko xam ci sa wérgu yaram dinañ leen ci indil ay réponses tey ñu indil leen li nga xam ne moom mooy vertu wu lem mais balaa ñuy commencer di leen expliquer dañ leen di wax ne leen ngeen di lire vidéo yi ba mu jeex attentivement xel day fattu mën naay fàtte leen ci début bi après mu indi ko ci fin au vidéo bi nga def ko gisoo li nga ci bëgg nga ne man maa la ko waxul ni ma la ko war a waxi fekk yow yaa suivre vidéo bi ba mu jeex soo commencé ba gis li nga xam ne intéressé na la yeggaleel vidéo bi ba lire ko ba mu jeex su jeexee nga xam ne di nga mën a prendre note su la neexee nga enregistrer ko parce que moment bi ngay def astuce bi dangay soxlawaat pour xam ingrédients yi ni ma ko waxee ak li nga xam ne moom nga koy utiliser tey ñu indil leen li nga xam ne moom mooy miel lem li muy def ci yaram lem dans sa globalité li muy complété ci wér gu yaramu nit njariñ bi mu am ci nit lem nag soo koy wut jafewul mën nga dem ci grande surface yi am na ñu koy jaay spécial ci marché yi booy wut rek wutal lem bi nga xam ne mooy lem pur buy dem ñu jaay la lem boo xam ne baaxul lem yi ñu toggaat wala leneen xoolal koo xam ne wóor na la ne kii jaay lem rek la moom moo ko tax a jóg moom moo xam fi lem bu baax bi am lem bu baax rek lay jaay nga xam ne saay boo ñëwee foofu nga koy fekk kooku original la lay jaay nga jënd lem boobu lem day taxaw comme say défense immunitaire yi day taxawaayu médecin ci sa biir yaram su jógee ci li nga xam ne ni day défendre sa yaram lem dafa nekk lu doon vitamine yi nga soxla yépp ci sa yaram lem daf koy complété muy vitamine C vitamine B12 médicaments yi ngay jënd yëpp ñu ne laan ay yu am ay vitamine la soo jëlee li nga xam ne moom mooy lem garab yooyu yëpp li muy def ci sa yaram vitamine yi mu lay yokk lem apport boobu la am ci sa yaram yow mi nga xam ne yaa ngi faral di jënd lem pur di ko jëfandikoo mën nga soo xëyee le matin avant ngay lekk dara nga jël benn kuddu bu mag nga def ci lem su fekkee mag nga adulte nga naan ko wala nga jël li nga xam ne moom mooy kuddu bu ndaw nga def ci lem ki nga xam ne xale la nga jox ko mu koy naan dafa sucré mais terewul su fekkee xale la day rey saan yi nga xam ne moom moo nekk ci biiram dafa lay yokk énergie dafa doon loo xam ne dafa doon benn produit boo xam ne vitamine lay yokk sa yaram ba pare di ko aar contre les maladies di la musal ci jàngoro yi ba pare yokk vitamine bépp boo soxla buy nekk ci yaramu nit lem daf koy complété lem dafa nekk loo xam ne dafa complet lem boo koy utiliser garab yu bari doo ko am recours parce que lépp loo xam ne garab yooyu day def da ngay gis effet boobu day def ci sa yaram day compléter sa état de santé dafa bokk loo xam ne ni complément alimentaire la loo xam ne ni lekk yi ngay lekk surtout ñun Sénégal dafa am duñu faral di lekk fruit farataalu ñu bari duñ ko lekk am yoo xam ne légume farataal duñ ko lekk lem nag complément alimentaire boobu la nekk ci sa yaram li nga xam ne nii soo lekkee ba suur xam nga nit lekk ba suur am na mais est-ce que yaa ngi jox sa yaram li mu soxla loolu mooy problème bi du coup boo jëlee li nga xam ne moom mooy lem nga koy faral di lekk loolu nga xam ne moom la sa yaram manqué moom lay compléter sa yaram surtout li nga xam ne moo jëm ci wàllu vitamine yi nekk ci fruits yi ak ci légumes yi yëpp lem daf koy compléter waat ci sa yaram li nga xam ne aussi ba tey lem daf koy ci yaramu nit mooy li nga xam ne mooy perte de poids nit koo xam ne danga am benn surplus de poids nga bëgg wàññeeku nga bëgg poids boobu sonal la nga bëgg ko dindi sa yaram soo jëlee li nga xam ne moom mooy ndox nga tàngal ko ba mu tàng nga sotti ko ci kaas bu set nga jël li nga xam ne mooy sa lem lu tolloog benn kuddu bu mag ak benn kuddu bu ndaw nga sotti ko ci kaas bi dagg sa benn limon jël moitié bi rek demi citron bi xaaj bi nga nal ko ci biir ndox bu tàng bi ak lem boobu noonu nga naan ko loolu nag soo koy def danga koy def en jeun boo xëyee le matin balaa ngay lekk dara nga xam ne xiif nga jël ko di ko naan
au bout de 15 jours di nga gis nga perdre kilo yu bari loolu nag soo koy def tous les jours nga koy def mën nga ko def aussi soo ko defee si suba gi su ngoonee soo toogaatee ba xiif rek diggante añ ak reer soo xiifee nga jël li nga xam ne mooy sa kuddu lem bu mag ak kuddu bu ndaw nga tàngal sa ndox sotti ko si jël li nga xam ne mooy sa limon moitié bi rek xaaj bi nga jël ko nal ko ci biir nga naan ko def ko 2 fois par jour au bout de 15 jours kilo yi nga bëgg a perdre yëpp di nga ko perte soo jógee si loolu aussi soo demee ba nga xam ne commencé nga gis sa poids wàññeeku na bu baax ba ni nga bëgg a toll da nga koy arrêté loolu nag du da nga koy arrêté définitivement mën nga benn yoon si semaine bi rek nga def ko pour que graisse yi duggal si sa yaram mu dindi ko lem ak citron seen mélange dafa baax si graisse da lay dégraisser li nga xam ne moom mooy graisse bi nekk si sa yaram daf koy dindi te graisse su nekkee si sa yaram sa suukar du seey suukar bi tamit mooy dem ba jural la diabète et tout moo tax daal lu mot a moytu la di ko utiliser da siy baax même koo xam ne nii doon nga nit koo xam ne dangaa tuuti sama classe gi soxla woo perte poids mais mën nga di jël li nga xam ne mooy mélange yu lem ak citron nga koy def benn yoon rek si semaine bi nga naan ko pour dimbali sa yaram parce que tuuti mënut a tere doo am graisse mu dégraisser sa yaram li nga xam ne ni nekk na si sa yaram te baaxu ci li nga xam ne aussi mooy vision ñi nga xam ne dañoo amee ay bët yu metti ñi nga xam ne seen bët yi dafay lëndëm di am ay problème soo jëlee li nga xam ne moom mooy carotte jus bi carotte nag pour nga am jus bi mën nga ko jënd dans les grandes surfaces mais mën nga ko defal sa bopp soo jëlee benn récipient bu set nga jël li nga xam ne moom mooy carotte bi nga xoole ko ba mu set da ngay raxas nag sa loxo yi ba mu set wala nga uddi genre benn passoire nga teg ko de côté boo xam ne bënn yi dafa sew soo grattee li nga xam ne moom mooy carotte bi ba pare nga jël ko def ko si passoire bi naj ko ndox mi dina génne wala nga jël li nga xam ne moom mooy sa am na genre mixeur yi nga xam ne day defar jus nga jël li nga xam ne moom mooy sa carotte nga dagg ko nga def ko si ba mu doon jus boobu nag moom ngay jël nga def ko si kaas soo paree nga jël li nga xam ne moom mooy lem bi nga jël ñaari kuddu yu mag yu lem nga sotti ko si nga mélanger ko di ko naan loolu mën nga ko def benn yoon rek par semaine da lay permettre lépp loo xam ne feebar la bu nekk si say bët da koy dindi te soo koy def ki nga xam ne dafa commencé jëm mag nga ko koy defal lépp loo xam ne muy cataracte doon yeneen ay bët yuy fulu soo demee bay màgg say bët di gumb dootul gisati loolu yëpp lem bi nga mélanger ak carotte bi nga xam ne jus carotte bi nga defar wala nga jël carotte bi gratter ko rek soo ko bësee après jus bi dina génne wala nga jël mixeur yi nga xam ne pour defar jus la robot yooyu nga jël carotte bi dagate ko def ko si ba mu defal la ko jus nga jël jus bi kaas rek jël ñaari kuddu lem mel ni ku ko sukkare jox ko mu koy naan dina tax bët yooyu noonu dina ko faj bët yi jooy yooyu yëpp daf koy dindi dafa baax si lépp loo xam ne lu nekk si sa bët la ki nga xam ne ba léegi dafa amee angine wala nga sa put di metti xam nga put buy metti moom mën na la dikke lu nekk mën na doon angine mën na doon leneen soo jëlee li nga xam ne moom mooy lem nga angine mal de gorge boo mënti amee rek sa put di metti nga jël li nga xam ne moom mooy lem bi jël ko def ko sa traitement jaru nga utiliser beneen garab di ko booleeg moom da ngay jël li nga xam ne mooy lem pur bi nga naan ko soo ko naanee lépp li nga xam ne lem bi nag kese ngay jël def ko sa kuddu bu mag def ko sa genre sirop rek nga naan ko loolu nag mën nga ko def matin midi et soir di nga gis ne que douleur boobu nga am ne moom nga am si sa put mal de gorge bi nga am day dañ ba léegi sooy def loolu aussi day permettre sa deret di circuler normal si sa yaram comme ki nga xam ne dafa am ay feebaru xol da ngay jël li nga xam ne moom mooy lem bi nga di ko naan su fekkee sax amee woo ko soo jël lem doo stressé wu lu bari doo am ay feebaru xol yoo xam ne mën na causer ay arrêt du cœur wala quelque chose comme ça lem daal soo koy utiliser lépp day defar sa xol daal ba mu rafet ba yenn yu bari du la sonal mais soo nekkee nit koo xam ne dangaa gaaw a mer sama classe gi sooy jël lem di ko naan da koy dindi loolu yëpp lépp loo xam ne c'est lié ak sa xol lem daf cee baax li nga xam ne tamit dangaa am góom bi nag ak nature bu mënti doon góom bi mën nga doon góom bu infecté boo xam ne danga cee gaañu wala mu doon
góom daal boo xam ne dafa jékki génn ci sa yaram soo jëlee li nga xam ne moom mooy laaj nga dëbb ko ba mu mokk écraser ko nga jël li nga xam ne moom mooy lem nga mélanger ko même su fekkee lem bi kese rek la sax soo lakkee nga lakk wala nga am góom nga jël lem bi di ko ci diw daf koy faj mais li gën mooy nga jël laaj nga dëbb ko ba mu mokk nga mélanger ko ak lem bi loolu rek dafa doy soo jëlee góom bi nga nettoyer ko ba mu set jarul nga siy defaat beneen produit jëlal li nga xam ne moom mooy lem bi nga mélanger ko ak li nga xam ne moom mooy laaj bi nga dëbb ba mu mokk nga jël ko diw ko si soo ko defee ci 2 jours di nga gis plaie bi commencé di fermer wu nga gis muy cicatriser wu suñ jógee si loolu nga dem ci li nga xam ne moom moo di cancer aussi lem dafa bokk ci li nga xam ne daf koy traité da ngay jël li nga xam ne mooy lem bi rek nga koy naan doo ci def nag lu bari mais mën nga di jël par kuddu bu mag rek par ci lem ci journée bi nga naan ko mais da ngay bàyyi ba xiif nga def ko lépp la nga xam ne luy indi cancer la tax cancer dafa bari jamono ji moo tax ñëppay xool ay recherche lépp loo xam ne mën boo koy def mu musal la ci rek danga koy jéem a appliquer parce que cancer xam nañ ne traitement bi dafa cher te ba pare li muy rey dafa bari balaa ngay yegg ci loolu nag vaut mieux ngay def li nga xam ne moom da koy prévenir da koy éviter boo koy def du la dal yàlla dina la dimbali ginnaaw yàlla musal la ci loolu ba du la dal lem dafa bokk ci li koy def lem dafa bokk ci li nga xam ne tamit acide daf cee baax ñi nga xam ne soo lekkee lu acide lu forox comme nga lekk tey limon muy xoos sa xol di ko metti soo jëlee li nga xam ne moom mooy lem bi nga naan ko da ngay gis mu apaiser douleur bi soo koy faral di def aussi lépp luy acide loo xam ne yaa ngi koy consommer mu am acide du la sonal ci sa wérgu yaram du am impact ci sa xol wala ci sa foie lem bi daf koy raxas daf koy dindi ci yow ba léegi lem boo koy xel di utiliser boole ko sa alimentation li nga xam ne mooy say globules blancs lem bi daf koy préserver ñi nga xam ne ni ñoom soo xoolee seen deret soo defee analyse dañ la naan sa globule rouge ñoo ëpp sa globule blanc faiblesse boobu nga am nag si taux globule blanc boobu nga xam ne dafa faible si sa yaram sooy naan li nga xam ne moom mooy lem da koy garder sa globule blanc yi ba pare daf koy renforcer ba léegi lem boobu soo koy xelal di naan li nga xam ne moom mooy acné muy genre affaire yu weex yi génne sa yaram lu mel ni genre picc nga koy bës muy génne lu weex te muy nekk si sa kanam mën na nekk sa wetu bakken yi mën na nekk sa suufu gémmiñ acné daal fu nekk lay nekk si kanamu nit boo jël li nga xam ne moom mooy lem nga koy utiliser di ko naan day rey li nga xam ne moom mooy indi acné bi si sa yaram en général dañ naan acné graisse la te lem bi soo koy jël di naan day dindi graisse boobu nga xam ne moo nekk sa yaram du coup li nga xam ne moom mooy acné bi nekk sa kanam daf koy dindi ba mu set ba du jar sax ngay def yenn gommage yi ba pare li ci gën a neex mooy lem soo koy naan day defar sa teint bu rafet la lay jox te bu nice ngay am bu éclatant lem daal dafa bari lu muy def si nit lem moom dans sa globalité lem su dekkee da koy utiliser lépp loo xam ne luy fonctionner sa yaram la lem am na benn apport boo xam ne am na ko ci lépp nag muy si sa deret si say organe lépp loo xam ne nii mu ngi si sa yaram lem am na ci benn impact bu positif bu mu ciy def ki nga xam ne ba léegi dafa am ay douleur dentaire sa bëñ di metti sonal lool mën nga dem si grande surface yi nga ut li nga xam ne mooy poudre de cannelle soo demee rek si surface yi wala am na boutique yoo xam ne genre supermarché yi wala supérette yi dañ koy am wala grande surface yi soo fa demee nga wax leen poudre de cannelle laa bëgg di ko fekk si en général fii li épices yi nekkee nga ut li nga xam ne moom mooy sa poudre de cannelle nga mélanger ko ak li nga xam ne moom mooy lem bi nga jël ko def ko ba mu nekk benn genre pâte nga jël bëñ bi nga xam ne moom mooy metti nga appliquer ko si dina la permettre bëñ boobu noonu day sedd soo ko si defee di nga gis mu metti benn mettitu bu bref boo xam ne ay secondes lay durer rek après douleur bi calmé wu li nga xam ne moom mooy mettitu bëñ bi foofu lay yem li nga xam ne mooy nausée matinale yooyu rek li nga xam ne biir buy metti la suba teel gi ba pare biir buy
dina def ay tout quelques douleurs du doon metti bu atroce mais dalay jox ay envie wàccu lem boobu ngay jël kuddu bu mag rek nga naan ko. Ki nga xam ne tamit guddi yaramam day tàng soo yeewoo si fajar gi suba teel bi da ngay jël li nga xam ne mooy kuddu bu mag lem nga naan ko. Lépp loo xam ne tàngaayu yaram bi la daf koy dindi si sa yaram boo xëyee fajar suba teel balaa ngay lekk dara. Nga jël li nga xam ne mooy kuddu bu mag lem bi nga naan ko soo nga koy def nga xool fièvre boobu day dañ si sa yaram. Li nga xam ne moom mooy crampe si say tànk yi sa tànk yi nga xam ne day crampe nit koo xam ne dangaa gaaw a crampe dangay dem si fi nga xam ne mooy sa grande surface yi soo demee nga laaj si fa vinaigre de cidre soo demee dina am na si grande surface yi vinaigre de cidre bi moom ngay jël nga tibb si ñaari kuddu yu mag nga wut sa benn kuddu bu mag lem pur bi nga mélanger leen nga koy naan saay booy tëdd loolu nag guddi bu guddi nga koy def boo simee ko ba nga xam ne war nga tëdd nga jël li nga xam ne mooy sa vinaigre de cidre mélanger ko 2 cuillères nga mélanger ko ak benn cuillère bu mag kuddu bu mag lem nga naan ko balaa ngay tëdd lépp loo xam ne crampe la yu nekk sa tànk daf koy dindi. tànk yi après dangay xool au fur et à mesure crampe yooyu dootu la dalati. ba léegi soo jëlee li nga xam ne mooy poudre de cannelle boobu nga xam ne wax naa leen sa grande surface nga ko mën a amee nga jël si benn kuddu nga jël li nga xam ne moom mooy ñaari kuddu yu mag lem nga mélanger leen nga jël ko naan ko. Ki nga xam ne dafa amee mauvaise haleine ki nga xam ne putam dafa am feebaru put boobu nga xam ne moom mooy mauvaise haleine di génne ci sa gémmiñ ngay utiliser li ma leen di wax brosse à dents ci gémmiñ la yem soo jëlee li nga xam ne mooy bain de bouche ci gémmiñ la yem ak yeneen produit yi ngay utiliser pour mauvaise haleine loolu ci gémmiñ la yem te mauvaise haleine du loo xam ne ci sa gémmiñ la nekk feebar bu nekk ci sa put la mooy dégagé wu xet bi di génnee ci sa gémmiñ da ngay jël li nga xam ne rek mooy poudre de cannelle bi benn kuddu bu mag nga boole ak ñaari kuddu yu mag 2 cuillères à soupe bu li nga xam ne moom mooy lem bi miel bi nga mélanger leen nga naan ko loolu nag dina ko faj daf koy faj ba mu wér soo defee traitement bi si benn 1 semaine di nga gis ne mauvaise haleine bi disparaître na. li nga xam ne nag nit ki mooy cholestérol bi nekk ci sa yaram soo jëlee ba léegi loolu nga xam ne mooy mélange miel plus poudre de cannelle bi da ngay jël rek li nga xam ne mooy ñetti kuddu yu mag cannelle bi poudre de cannelle bi nga tibb ko sotti ko ci sa barada wala ci sa benn marmite def ci ndox bu yem jël li nga xam ne moom mooy kuddu lem bi nga def ko sa thé mën nga tàngal ndox mi aussi ba mu tàng nga jël sa kaas sotti ci 3 cuillères yu mag kuddu yu mag poudre cannelle bi nga wut kuddu bu mag lem bi sotti ko mu fekki ko nga jël li nga xam ne moom mooy ndox bu tàng bi nga tàngal wala ndox bu baax bi nga sotti ko ci def ko comme sa thé comme ataaya nga naan ko lépp loo xam ne dafa nekk cholestérol ci sa yaram ak lépp loo xam ne dafa nekk graisse ci sa yaram daf koy dindi ba mu set. tey loolu lañ leen indiloon ci li ngeen xam ne moom mooy les bienfaits du miel li nga xam ne miel apport bi nga xam ne moom lay miel di def ci sa yaram miel nekk benn complément alimentaire bokk loo xam ne danga ko war a boole ci sa régime alimentaire mu bokk ci sa nga koy def quotidiennement di ko utiliser soit nga def ko thé soit nga koy lekk noonu dafa doon loo xam ne dalay compléter dimbali la raxasal la jàngoro yu bari lem dafa bari ay ngëneel nu ju leen jox dig daje beneen yoon ci suñu émission remèdes et astuces naturelles ci Yelli TV di leen wax ngeen abonné te bës cloche bi di commentaire merci.